waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube dina wax na tey li ma leen indil nii mbir mu baax la te bu leen ko négliger surtout si nawet lañ nekk suñu mbokku jigéen ñi sax la ñuy gën a waxal seen doom yi ak tam góor ñi tam ndaxte lii day dimbale doomi aadama bi moo xam muy mag moo xam muy ndaw parce que bu ñu waxee rab dina wax nit ndaxte rab ñaw ko bi rab di am maanaam si màtte wala si dangar mi ngi am si nit ñi am na si ñoo xam ne buñ la cotoo nga yàqule buñ waxee si yow nga yàqule am na yoo xam ne si nii itam mën nañ koo def si yow kon nag lii kaaraange la boo xam ne nit mën na ko yor da lay dimbale da lay aar da lay sàmm soo ko mënee def yomb na nekkul lu jafe lii ngeen gis ni ngeen koy bindee muy faa xaa jim maam miim xaa miim taa léegi su ko defee lii nii da nga koy jël ni nga gisee nii nga koy bindee rek amul luñ ci yokk amul luñ ci wàññi léegi lii da nga koy jël nga bind ko sa tànku càmmoñ nga bind ko sa tànku càmmoñ ni nga ko gisee nii mooy sa xolu tànk bi nga ñëw si sa loxo ndeyjoor bi maanaam sa xolu loxo ndeyjoor bi maanaam mooy fi ngay tibbee noonu bu ko defee foofu itam nga bind fa baat bi mais boo ko bindee sa loxo ndeyjoor moom da nga ko war a raatale maanaam da ngay mel ni ku koy forote ak sa benn loxo càmmoñ bi dégg nga su ko defee incha allahu rabbi yàlla dana la dimbale si lépp luy lore moo xam bët la moo xam làmmiñ la moo xam cat la moo xam dangar la moo xam itam yi mataate la incha allahu rabbi kon nag lii képp koo xam ne nii rek nit nga te ragal yenn mbir yi war nga ko war a mën a def. waaw taxu koo jafe dafa lenk seen bopp dafa lenk seen njaboot gi yëpp ndaxte àddina boo si nekkee da ngay sóoraale lu bari. waaw da ngay sóoraale kaaraange aar sa bopp aar sa bien aar sa njaboot aar sa lépp te lii nii lu baax la loo xam ne boo ko nit ki defee dana ko dimbale si zahir dimbale ko si baatin si lépp loo xam ne rek lu lor doomi aadama la da ko siy dimbale. waaw kon nag fas leen ko ngeen def ko te itam guddi gu jot balaa ngeen tëdd da leen jàng wa samaay wa taarix yi ñeenti yoon wa samaay wa taarix yi da leen ko jàng ñeenti yoon balaa ngeen tëdd. dinañ leen aar dinañ leen dimbale si yu bari ndaxte am na yu bari yoo xam ne mi ngi dal doomi aadama yi lépp ñàkk musluwaay rek moo koy waral ñàkk am musluwaay ñàkk am kaaraange kon nag lii bu leen ko négliger te leen koy def incha allah moo tax ma indi leen ko tey surtout sax si nawet bi ñu nekk nii ngeen dimbale seen boobu surtout feebar yi bari yi bu ko defee yàlla mën na leen see dimbale incha allahu rabbi waaw kon nag tey lii laa leen indiloon maa ngi jëm fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.